yéen na réew mi lu baax ñeme na tubaab yi dox na yim waroon a dox yépp waaye nag tey sama doom ji toog fii dafa dem ba nàmpatalu ci xol bi te fekk nag ñëpp yaa leen jur ñii yëpp yaa leen formé su loolu dañoon rek doomab deret bi mu bugg a jaawale bu dañoon rek li ko noonu waaye damay wax rek ndeketoo jongama daal du ñàkk dàgguwaale nit daal ndeke du ñàkk manqué bu taxutoon nag nàmpetal boobu moo ñëw ba li fan yii mooy danañ def primaire boo xam ne dama bugg ngeen tànn te ñépp jàpp ne li nga ci jublu ut comité boo xam ne mooy na sama doom nekk candidat waay sa doom billaay bu génne woon loxoom ci doomam rek doomam mun naa yegg fu nekk waaye nag mooy ngorol boppam li koy yóbbu fu nekk de la Ablaye Wade ngorowoon réew mi munta ngorolal doom ji jabaram rek la ci ngorolam maanaam jot ci réew mi am ci mandat ñu fonkal ko waaye nag munu caa amee nag amalee ci doomam c'est pas possible doomam moo mun a wàcc ci nit ñi ba nit ñi fonk ko doom ji moom mun a summi dàllam di dem di taseeg nit ñi na Ablaye Wade daan def ñaar fukki at ak juróom benn amul fu mu fi taxawul ñaata yoon la taxaw fii ci Niassène ñaata yoon la taxaw ci feneen ak feneen kon mu mel ni point boobu ne falu naa waaye danaa fal sama doom maa ngi wax président Ablaye Wade di ko wax solennellement maa ngi ñaan nga retirer carte boobu ci sa doom ci parti bi maa ngi ñaan nga bàyyi parti bi mu rafet lool ñu wut secrétaire général def primaire mu nekk une première dans ce pays nga pousser AFP mu def primaire nga pousser PS mu def ay primaire nga pousser APR mu def primaire ñëpp def ko di la roy te ñu xam ne bugg a fal sa doom taxu koo def su ko defee ñu choisir kuñ mun di choisir ñu jël teg ko fa waaye boo indee sa doom rek bu boobaa mooy ne dangaa bëggoon a indi sa doom su ko defee loolu nekk nangam sa doom nag Sénégal yi borom yi xel lañ jàngkat lañ xam nañu juridiction bi mu nekk ci kanamam ñoom ñëpp ñu ngi ne tekk di déglu te du ay dof barke démb la duut ndooy wax ci Walfadjri luñ dégg la nee na leen loi bi koy àtte niil na ñëpp a ngi toog di déglu ca guddi ga ministre de la justice ba mu ñëwee di ko tontu daf ko ne loi ba mënta niil ndax loi ba politique la kon détenu bi détenu politique la leer na politique nag nit ñi duñ ko nangu ci justice waaye nag yow génn ci bul taxaw ne li muy sama doom wala sama doom wala billaahi jalal na ma sama bakkan ci ñëpp soo ko waxee rek ku nekk yëg ne moom itam am na doom am na baay loolu rek moo ko manqué bis bu amoon retenu te maa ngi ko ci woo ndax am na xam-xam bi am na at yi am na yu bëree bëri ci ay qualité yoo xam ne ñu bëri amuñ ko kon maa ngi koy ñaan mu taxaw revoiraat position boobu xam ne Karim du xale mag la il est majeur na utali boppam su amul ci 17 uti 22 su amul 22 uti la ca gannaaw 22 ba ko yàlla di kiiwee du tax mu màggat du tax mu def la neen am na bilan bu mun a présenter yoo xam ne nekkuma fi di ko defal ak di ko konteel waaye xam na ko kon am na lu mun a duggee réew mi li ci des nag mooy mu dugg won waa réew mi ne jaral ngeen ma ko waaye am na itam ñeneen ñoo xam ne am nañ luñ bëgg a wone su ko defee réew mi nag nekk réew moo xam ne dugg na démocratie waaye réew moo xam ne dañ ko bëgg a di doonante rek suñ këri sëriñ si yàqu nañu bëgg a yàq nag suñu réew mi teg ci suñ këri sëriñ si yëpp non sant mu ne nangam rek ñu ne sëriñ bi jox nañ la ñaari loxo bu mu am xam-xam bu mu am diine bu mu am kóllëre bu mu am dara waaye ñu ne sant war rek doy na léegi itam rek sant dafa war a doy ci nguur waaye doy na rakki diw jabari diw géwéli diw demit di séddoo am nguur il faut l'arrêter le tribalisme ne doit pas marcher. Je ne parle pas de dynastie, c'est du tribalisme pur et dur. baaxul rafetul innahu nizaamun ashaa'iri laa yanfa'u diine ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci wax ju leer ne bada'a haadha diinu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil guraba
bii nam tàmbale woon noonu lay continuer mooy ñu koy xeex mooy ñu koy ŋàññ mooy ñu koy utsi mu ne waaye ku ci ngoy nag di ko xeexal yow am nga chance barke démb dama ñëw xale yi wax ma benn wax ñu ne ma dañoo bëgg ziyaare ba boo waxtaanee ba timis jot dañoo bëgg a def li ñuy wax cérémonie officielle su ko defee ñu wax ci PSE wax ci affaire daara yi jox Sidil Bachir mu jàng ko ci français su ko defee ñu def ko ci arabe man leen cérémonie officielle de mooy danañ tatagal nguur loolu rek lay firi ndax officiel mooy nguur cérémonie nag mooy tatagal nguur guy ñëw ndax nguur gee leen ut si wala yéen a ko uti ndax da ngeen a xeeb seen bopp ndax da ngeen a xeeb borom tëraay bii bay daw di uti kaneen ko mooy lu xew dafay ñëw su ngeen ma ne woon am nañu ay gan àjjuma ñu ñëw bokk ak ñun julli àjjuma niñ koy defee faneen bu samedi itam day ñëw bokk ak ñun jataay bi dañ leen a bugg a tatagal teeru leen delloo leen nuyoo man leen gan de moom nuyoo fay waaye ku la nuyul nga ne ko hé yaa baax sa PS bi sax yëg nañ ko de même boo koy critiquer sax war nga ko ne ko yëg nga ko daara yi li nga ci wax am na luñ ci àndul de même booy wax critique sax faale nga man buñ ma nee Macky Sall ñëw fi ma ne leen amul chance billaahi amul chance fii ku fi ñëwul amoo chance te moom xam na ci dara keroog ba mu jaaxlee billaahi la ilaha ba mu ñëwee ci alaaji Ibrahima sukk raamaat alaaji Ibrahima dóor ci bopp bi ne ko demal am nga ko mu dugg ci alaaji Abdoulaye mu dugg ci alaaji Ibrahima génn mu dugg ci alaaji Abdoulaye génn téléphoné ma ne ma nee nañu élection narta am gaa yaa nga place de l'Indépendance di sànni ay xeer ma ne ko bu gannaaw subaa nga yebal ki nga yebal élection dana am gannaaw alaaji Ibrahima gàddu na ko li ci des man maa koy def mu yebal Alioune Badara Cissé mu toog ci sama ndeyjoor ma woo waa ji Taal Baara Taal mu toog sama càmmo yéen a ngi koy gis ci télévision bi ma ne leen élection dana am te dara du xew ñépp ne kii li muy wax fu mu ko jëlee kii li muy wax fu mu ko teg fa ma ko teg mooy kala ko gàddul alaaji Ibrahima fa nga génnee muy alaaji Abdoulaye ba ma gisee mu woon kër gi gannaaw laa leen ne moo ñàkk chance ak a ñàkk chance gis ngeen fii ku fi ñëwul da nga amul chance xamoo ba mu daan ut te nara am dafa yegg si ba fii maa ngi koy wax te dana ko jot te xam ne lu ma wax am na sukk raamaat ñu dóor ci bopp bi ne ko la ngay wuti am nga ko kon bu fi wonee gannaaw moo ñàkk chance kër gi soxlawuñ ci moom tous kër gi dañuy joxe waaye laajuñ moo tax bi ma xale yi nee ñu def cérémonie officielle ma ne bu ngeen ko defee seen maam mere leen de te bu mu leen meree ku fi teew rek da nga ko gis ku toog ñu ne dañuy def cérémonie officielle wax ak nguur gu la faalewul demal ba ren di déwén nga del siwaat ne ma defoon naa ko ren moo ma gënal déwén bu boobaa rek nga xam ne Xalifa Ñas juróom lan la ñoom ñooy kan dama ne ñoom ñooy kan ba faalewuñ kër gi war leen a defal cérémonie officielle ñooy kan tagg ku la defal dara mos ngeen koo gis dama bëgg xale yi bu leen di jaawale kër gii yàlla daf fee def lim fi def ku am chance da nga ko ut si ku amul chance da nga ko won gannaaw te da nga ko gis bëccëgu ndara kàmmu laaj leen Senghor ba mu wane gannaaw kër gi te fekk kilo tam la daan fekk fii borom mbaar mi ba muy ut
laaj leen Abdou Diouf ba mu daan ut bi mu amee woon gannaaw laaj leen Abdoulaye Wade bi mu ñëwee woon kër gi gannaaw ku ko mës a woon kër gi gannaaw te fekk ba ngay wut woon nga ko kanam ba mu fi jógee gis nga ko bëccëgu ndare kàmm li fi nekkoon a ngi fi du fi jógee ba mukk incha allah. kon dama wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne bada hada diinu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil guraba. diine jii ñaara ko mos a ŋànk imam Malik ridwanullahi alayhi ne hada diinu laa yasluxu axiru illa bi ma saluxa bihi awalu. diine jii la ko defaroon démb rek moo koy defar ba toujours. loola mooy lan? diine jii dana sax toujours ci gëm yàlla ba doo xeeb sa bopp doo naw kenn ba foog ne yàlla la. xamoo yomba daw toppi niti politique ak niti nguur yépp xeeb sa bopp rek la tudd. xeeb sa bopp rek la tudd foog ne su ma fa demee oomal. waaye boo nawoon sa bopp xam ne am nga ci sa gannaaw ci tëraay bii koo xam ne fa mu tëdd foofa la dàq mun lim munoon keroog ba mu taxawee di wax ak yow. waaye nga jéggi ko ne déedéet damay wax la ñooñ Moussa waxoon utal ñu yàlla ji ñuy jaamu nañ amoon ñoom yàlla ji ñuy jaamu yàlla politique laa bugg bu may jaamu. boo demee doo fa fekk dara ñoo la gën a jaaxle. kon diine ji ñi koy xeex ca aadama ba léegi damay wax ne aadama alayhi salaam bu wàccoon tey yegg si léegi dana wax ne àddina jama bàyyi woon de deltu na gannaaw. ndax yiñ fi wax yépp ci xam-xam joxoon nañ ko aadama ba wa allama aadama al asmaa kullaha dafa ëmb ñetti xeetu xam-xam. dafa ëmb ñetti xeetu xam-xam. xam-xam bu njëkk bi xam-xam bu njëkk bi mooy la yàlla xamle ba pare muur ko waxtu wu ci dara jotee rek yàlla muri loola ñu gis ko. loolu la ñuy wax les découvertes scientifiques al iktishaafat al ilmiya. xam-xamu ñaareel bi moom la ñuy wax al jamu baada al farqi composition et recomposition. courant bii ngay gis ñaari fil la benn bi dara nekku ci ñu tuddee ko négatif benn bi doo kese la ñu tuddee ko positif. benn ci ñoom munta dem bàyyi morom mi fokk nga jël fu dara nekkul boole ko fu lépp nekk pour mu jox la lépp jox la énergie muy ñaar. ñetteel bi nag mu suul ko ci biir nit. xam-xam lépp a ngi ci biir nit. xam-xam boobu nag muy ubbi mu nekk ci la shuur mu nekk ci buuru shuur mu koy imbi mu ciy génne ay xeeti xam-xam yu làqu woon yooyu la ñuy wax al ixtiraat. moom la ñuy wax la créativité. ñett yooyu la joxe woon aadama. loolu nag àddina baax na ay yoon suulu baaxoon na ba yegg ci jamonoy Suleymaan xëyam weer ngonnal lañ koy def. xëyam tukki bi weer ab xëy lañ koy def te ngelaw leen koy yóbbu. kon avion ngoog. kon lu mel ni avion wala lu am doon def avion amoon na ci jamonoy Suleymaan waaye dafa mujj réer ndax nit ñi si guñ wut si yàlla wut si ay yónnentam. muy benn lu jëlee lu sori indi ko léegi balaa kii ñëw di yegg si. Balqiis ak Ifriit ak allazi indahu min ilmun min alkitaabi qissa ba yàlla min alkitaabi ifriitun min aljinni wérut moo gën a wér mu teral ko mu teg ko
kon xam-xam sori woon na loola mun laa indil gàngunaaya Balqis ba bim ko laajee foofu sew-sewa nga fa daf ko ne ndax nii ko ne moom la de dafa ko ne ka annahu huwa jàngaat leen foofa xóota nga fa ka annahu huwa tashbih la ko wax kon nag lan la ko woon xam-xam bu xóota ngi foofu kon fi nit di bàkkoo tey ci xam-xam ci technologie di ko bàkkoo tey ci science bañ naan fi tubaab te insaniyatu moo ko moom tey nit weesu woon na ko lu ko tax a deltu gannaaw ba muy tàmbaliwaat waxtu wu nekk lu mu tabax toj ko li ci mujjoon mooy 39-45 ci guerre mondiale yi mooy bañ a nangu àtteb yàlla bañ a nangu yónnente yàlla bañ a nangu nangul nitu la su ko defee suñ tabaxee di tabax di tax ba nit foog ni ñor na day xëy rek daal di daanewaat lool